juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki la Waalo di ab bateau de guerre daal dina ñëw rek ci diwaan bu Sénégal ki ko dalloo nag mooy njiitu réew mi Macky Sall jot na fa ay yëkkati ay kàddu dinañ ko dégg ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk limu doomu aadama ya faatu ci diwaan bu Ziguinchor nag ci jàppante yi fi amoon benn fan ci weeru août lim boobu daal dina yokku jëm na nag léegi si ñett la ko waral nag Thierno Dahaba moom nag dafa mujjee faatu ginnaaw boon ci jëlee ay gaañu gaañu. ab ndaje ngir waxtaanee budget bu Sénégal rawatina ñetti weer yu nekk naka daal di nañ ko amal ci teewaayu ña fa ngànk boobule secteur rafetlu nañ ko bu baax a baax rawatina ñi nga xamante nag ñoo di bàjjanu gox ñi ak ndaw ñi teew ca boobule ndaje dinañ si dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. final afro basket Kigali 2023 dinañ ko amal niki ëllëg ci gaaw bi bu ñeenti waxtu jotee réew bu Sénégal nag moo ci jàkkaarloo ak Nigéria supporters yi nekk fii nag ñu ngi xam ne dinañ def seen kéemtalaay kattan ngir gunge yooyu les gaynde yu jigéen ngir ñu mën a indi ndam li fii ci réew bu Sénégal mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. limu ña faatu ca diwaan bu Ziguinchor ci jàppante yi fi amoon benn fan ci weerum août nag lim boobu daal dina yokk léegi nag dem na si ñett li ko waral nag Thierno Dahaba mi si jëri woon ay gaañu gaañu fu soriwul dara pharmacie bu Néma moom nag daal dina mujjee ñàkk bakkanam ay atam toll woon ci ñaar fukk moom mi la nag dañ ko laaloon rek ab bal ca diwaan bu Ziguinchor moom mi la sax mu ngi nekkoon dans le coma rek ca hôpital régional ba mujjee naa ñàkk bakkanam nag niki tey ci ajuma ji. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi réew bu Sénégal nag mu ngi yokk kaaraangeem jëm ci rek wàllum géej gi la Waalo di ab bateau de guerre nag daal dinañ ko dalloo fii ci réew bu Sénégal ci jamono ja nga xamante nag ñu ngi waajal jëm ci wàllum exploitation gaz ak pétrole ngir ñu gën a mën a yokk suñuy kaaraange rawatina ci wax bi njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina dalloo boobule bateau ca base navale amiral Faye Gassama moom mi nag yëkkati na fa ay kàddu ndaka noonu Abdou Sène mi nga xamante nag mooy chef d'état-major bu marine nationale ñu teewlu leen. Pour un pays côtier comme le nôtre, dont l'économie dépend fortement de la mer, que la marine nationale. Comme Sénégal dafa bokk ci réewu côtier yi maanaam réew yi dendoo géej forcément économie bi ci géej yi la war a dépendre moo tax ñu war a taxawu marine nationale bi jox ko ay jumtukaay yu bees yu mucc ayib. ngir ñu mën a aar suñu ressources naturelles yi rawatina ñuy waaj exploité lii di pétrole ak gaz waaye tamit ñu nekk ci jamono xeex lu jëm ci wàllum criminalité ci géej yi. ginnaaw bi ñu ràññee enjeux yi nekk ci wàllum géej gi nga xam ne day renforcer économie nationale bi ci la monsieur le président teg programme bu am solo jëm ci équipement yu bees muy ak coppite ci marine nationale bi. programme bi dina tax ñu jëlee fi jafe-jafe yu ñu daan jànkuwante ci côté géej gi bateau bi ñu dippee la Waalo dafa ànd ak ay missile anti-surface ak missile anti-aérien am na tamit benn artillerie boo xam ne moyen de défense la ak surveillance bu méngoo ak jamono. bateau bi mën naa boole ñaari liggéey comme mission d'action conventionnelle pour kaaraange lépp lu jëm ci géej gi ak ay opération de soutien ci biir armée bi capacité endurance bi mu am moo koy permettre mu surveiller en profondeur yeneen approche maritime teg ci def ay patrouille ci boor yëpp lu ci mel ni fii ba golfe de Guinée wala Dakar ba Rwanda moo tax mu nekk ab contribution ci effort maritime régional yi di wax ne Waalo dëkk bu ñu ràññee la ci histoire Sénégal rawatina ci position géographique bi mu nekkee nga xam ne daanaka dafa wër presque fleuve Sénégal donc wareef la lu ñu jël lu ni mel dippee ko. Indiquer que ce terroir béni des eaux donne son nom à un des fleurons de notre marine nationale. waxtaan jëm ci budget bu Sénégal di ab initiative ba nga xamante nag société civile bi moo ko lancé waaye nag ànd ci ak waa ministère bi ñu dénk wàllum finance ak budget boobu lay waxtaan nag yaatal nañ ko ba bàjjanu gox yi ay sëy ak ñi nga xamante nag ñoo di ndaw yi mën si am seen wàll bu baax a baax ba tax ñi nga xamante nag ñoo fa teewoon bokk na ci ñi si yëkkati seen ay kaddu yu am solo daal di rafetlu boobu leen mbir ñu teewlu leen. S'agissant également du rapport trimestriel d'exécution budgétaire
wàllum rapport budgétaire bi ñuy def ñetti weer yu nekk article 70 bu loi organique 2020 07 bu 26 février 2020 jëm ci loi de finance daf ko waajal day wone li ñu def ci budget bu Sénégal bi ñetti weer yu nekk ci surtout ministère bu finance dañu fay def saa su nekk rapport yi ñu def ci ñetti weer yu nekk jëm ci budget bu Sénégal te yooyu rapport dañu koy jox institution yëpp waaye tamit ñi nekk ci société civile bi. Aux autres acteurs de la société civile et autres. On vient de parler de dialogue politique au Sénégal qui a fait l'objet d'une forte focalisation. ñoo ngi soog a génn ci dialogue politique bi nga xamante nag ñu bëri ci askan wi dañ ko doon bàyyi xel tey nag ñun dañuy waxtaanee budget bu Sénégal bi nga xamante nag dañoo jàpp ne budget bi mbiru ñëpp la budget askan wi ñoo koy amal kon ñoom tamit dañu ci war di gis seen bopp dafa war a mel ni balu tennis ci ab miir rek citoyens yi ñooy dajale seen ay taxes ak impôt kon dañu ci war a gis seen bopp am occasion waxtaan ci budget bi ak jëriñ yi ñu dénk wàllum finance opportunité la ci waa société civile bi yëpp ngir rek ñu mën a bàyyi xel bëgg-bëggu askan wi. Sur le budget est une opportunité pour la société civile pour prendre en charge l'ensemble des préoccupations des citoyens. Nous sortons d'un contexte de Covid. Nous faisons face à la crise ukrainienne qui a eu un effet quand même assez négatif sur l'inflation. ñoo ngi soog a génn ci Covid jàppante yi am ci diwaan bu Russie ak Ukraine tamit dafa tax njëg yu bëri daal di yokku rawatina ci dendu Afrique yi xeexu mbënn mi tamit ak koppar yi ñu ci def lépp mu ngi ci biir kon day baax waxtaan yu mel nii di am ndax ñëpp xam li ñuy def ci li nga xamante nag moo di politique publique waaye dafa am li ci gën a am solo tey ci salle bi boo seetloo am nañ fi ay délégué de quartier ay bàjjanu gox mouvement jigéen ñi tamit ñu ngi ci ASC yi kon jox leen kàddu ñu waxtaan directement ak jëriñ ji dafa nekk la nga xamante tamit lu am solo la. Donner la parole et leur permettre d'interpeller directement le ministre des Finances sur ces questions, ça tend à rendre davantage démocratique le débat. ñu àddu wax ci leneen di yokkute njëg yi nga xamante nag léeg-léeg duñ ko teg fenn loolu nag nekk lu soxal collectif bi nga xamante nag moo ngànk wàllum défense consommateur yi nekk ci réew bu Sénégal ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu gën a jox gëdd askan wi ñoom nag ci loolu ñu ngi woo autorité rek ngir ñu gën a baral saytu bi ak contrôle bi nga xamante nag ñu ngi koy def ci marché yi bi le collectif ñu ngi doon amal ndaje ak taskatu xibaar yi niki tey ci suba Cheikh Tidiane Thiam ak Aline Badara Ndiaye ñoo ñu fa teewaloon. association bi ñu dippee collectif pour la défense des consommateurs du Sénégal doon nañ amal am ndaje tey ci suba gi ngir fësal seeni mëbët jëm ci askan wi ngir fexe ba jëlee fi jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteeg tukkee ci njëg yu cher yi. collectif pour la défense des consommateurs du Sénégal maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekkal sénégalais yi di leen xeexal seeni problème di leen nekkal ci mbedd bi nekkal leen ci naaj bi jooy leen seen problème régler leen ko te duñ leen ci laaj dërëm donc ñii ngeen gis sama ginnaaw ak sama gauche ak sama droite yépp muy ay nit yu engagé ñoo xam ne pare nañ pour xeexal seen réew nit ki saa yoo xëyee defalal sa dëkk bul xaar sa dëkk def ci yow wala di la defal donc loolu moo tax tey ñu toog fi dajaloo fi. lu wees dund gu cher gi ci réew mi collectif pour la défense des consommateurs du Sénégal ñu ngi ŋàññi njëg yu cher yu ñuy imposer consommateurs yi ba tax na ñu ngi leen di kaasal seeni droit. léegi nag comme ni ko suñu présidente waxee am na quelques xeex yoo xam dinañ ko jiital. loolu dañ koy lancer léegi dinañ ko jiital lu mel ni loyer lu mel ni courant lu mel ni denrée alimentaire tey gis nañ ne saako soble mi ngi toll ci 22 000 waaw kilo pomme de terre gis ngeen lu muy jar litre dëwlin gis ngeen lu muy jar donc tey ñi ne loolu dafay jeex il faut am ñoo xam ne tey ñoo fiy waxal Sénégalais yi moo tax ñun on s'est engagé on va tout se donner on va se donner à fond ngir jégalu français yi dinañ def lu ñu mën. ngir mën a nekkal fi Sénégal. ginnaaw bi ñu janoog jafe-jafe yi consommateurs yi nekkee collectif pour la défense des consommateurs du Sénégal fas yéene wuñ seetaan askan wi benn yoon seen yitte mooy wut ay solution ngir jëlee fi seeni naqar. le collectif dafa juddu pour xeexal sénégalais yépp képp koo xam ni consommateur nga du mën a rek sénégalais yem ci parce que day mel dafa am noo ko tënkee mais képp kuy consommateur di dund ci Sénégal collectif bi dafa juddu pour xeexal consommateurs yi et nekk devant la scène bu laajee manifestation dinañ ko def bu laajee waxtaan dinañ ko def bu laajee beneen xeex dinañ ko def mais collectif bi ñëwul rek pour mu leer dañuy tegante ak ñii mbagg wala dañuy tegante ak nguur mbagg
wala dañuy tegante ak opposition mbagg wala keneen mbagg. On est ouvert pour képp ku bëgg liggéey ak ñun bu fekkee liggéey ak nguur wala liggéey ak opposition wala liggéey ak keneen pour sénégalais yi am jàmm pour sénégalais yi ñu mën leen défendre ci bu ñu amee problème pour consommateur ñu mën leen défendre ñun taxaw nañ ubbi nañ bunt yi pour liggéey ak ku mu mënti doon. Collectif pour la défense des consommateurs du Sénégal ab association buñ samp la ñu fas yéene di xamal askan wi di leen yee teg ci gunge consommateurs yi ngir ñu fësal seeni naqar jëm ci wàllum dundu gi ak wàllum njëg yu cher yi. bokk na ci seen yitte benn la bëgg-bëgg consommateurs yi teg ci kaas seeni droit ci lu jëm ci njëg yi wàllum fourniture yi ak qualité électricité bi. ci loolu collectif pour la défense des consommateurs du Sénégal angu nañ mboolem plainte yi consommateurs yi bind fas yéene leen taxaw. ñi toogal askan wi ca pencu ndaw réew ma niki ëllëg nag ci gaaw bi dinañ amal séance plénière jëm ci rek ñaareelu section extraordinaire bi war a càmbar rek mbirum Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade ngir ñu bokkaat rek ca jongante yi njiitu réew yi nga xamante nag daal dina leen ko gàntaloon dinañ yër nag li la di projet de loi numéro 12 2023 bu soppi rek loi numéro 2020 35 bu 23 juillet 1921 bi nga xamante nag ñeel na wàllum code électoral yooyu la député sax niki démb amaloon nañu ab ndaje rek ca pencu ndaw réew ma ca boobu leen ndaje nag la lu toll ci téeméer ak fukk ak juróomi député daal di wane seen bëgg-bëgg rek ngir ñu ubbi boobu lee ñaareelu section comme ni ko article 5 bu règlement intérieur daal di xamle ñu ëpp ca yooyu les député nag mooy waa wàllu Sénégal waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Taxawu Sénégal. ñi bëgg a jiite candidature Benno Bokk Yaakaar ci jongante njiitu réew yi ñuy amal ñaar fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ñoom nag dañoo war a xaatim rek ab charte bu toll ci fukki poñ boobu la charte nag ñu ngi ko dippee pacte d'honneur devant Dieu ñoom ñi leen nag ñu ngi doon daje ak njiital boobule coalition di Macky Sall ak kàngam ya fare ca boobule coalition bokkoon na si Moustapha Niass bi jiital AFP moom sax moo daal di xelal njiitu réew mi Macky Sall rek ngir mu jox leen lu toll ci ñetti fan ngir rek yooyu les candidats daal di waxtaan seen biir rek ba mën a samp kenn ngir mu diriger boobu les coalition ñoom ñi la nag ca ndorteel ba ñu doon wax juróom benn nit waaye léegi nag dem na ba romb fukki nit rek yu nekk ca boobu les coalition bëgg ko jiite ca jongante njiitu réew yi ñu dëgmal bokk na ci keneen ku wane bëgg-bëggam ni ki démb di jëriñ ñu dénk wàllum dem bekk dikk bi Mansour Faye waaye njiitu réew mi Macky Sall daf ko daal di gàntal rek xamal na ko nag jamono ji li ñu nekkee dafa doy sëkk bu kenn yokk ci xar mi karaw ki nag di wuyoo ci turu Fatoumata Binta Diallo am lu toll ci ñaar fukki at ak benn takk der yi nag ñu ngi wëyal boobule l'enquête dinañ ci dikkaat ak nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. ci jamono ji nag tàngaay bu metti lañu nemmeeku ci diwaan bu Ndakaaru ba tax néew na rek nga mën a nekk ci ab bërëb te doo soxla li la di ventilateur. Tamsir nekk ab boutiquier ci diwaan bu Yoff nag ci boobule mbir lay yëngu moom nag mu ngi ciy gis boppam bu baax a baax. Astou Balde ak Emmanuel Sarr ñoo ñu gën a xam la ak jooju la jëmm ñu teewlu ko. période bi ci Dakar dañuy faral di nemmeeku ab tàngaay gu métti Tamsir Lo ab commerçant ci quartier bu Yoff di exposer ay ventilateur am te di xaar ay clients. demande yi ñu ngi bëri mais achat bi moo fa demeewul noonu mais gis chaque jour dinañ ñëw di demander prix ventilo yi mais boo leen waxee prix rek. dañ naan waat dinaa ñëwaat mais après doo leen gisaat nga xam ne kii li nga ko wax moo cher ci moom. dayo ventilateur bu nekk di méngoo ak prime ku nekk mën na ci gis boppam. yu ndaw yi mën na commencer 8000 7000 yu mag yi 12000 affaire yi dem na ba 30000 comme bii nii dafay jar 25000 waaw am na ñu koy jaayee pas moins de 20000 entre 23000 yooyu noonu. seeraa yu njëg bi tax na client yu bari raar fii waaye seerte googee lu ko waral rekk mooy. man sama côté c'est parce que revendeurs yi ñoo bari maanaam courtier yi ki ko njëkk a jënd moo ko jaay keneen jaay ko keneen kooku jaayaat ma ko looloo tax bu accès ci man day cher man bu ma ciy teg 500 000 francs laa ciy teg waaw. si lu soxal tàngaay bi. capital bii di Dakaaru mën na am température yu nekk diggante ñaari fukki degré ak juróom-ñaar jàpp fanweer ak ñaar ci degré donte taal ventilateur mën na indi ab féex waaye toog yi tamit ci ab féexlookaay mën na wàññi tàngooru yaram.
ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak Afrobasket Kigali 2023 final ba nag dina am niki ëllëg bu ñeenti waxtu jotee dox ci diggante Sénégal ak réew bu Nigéria boobulee final nag nekk final bu nar a am solo li ko waral réew bu Sénégal jël na fukk ak benn yoon boobulee Afrobasket ñetti at yi weesu nag réew bu Nigéria daf ko daal di tegale mu nar a nekk ñaari équipe yu am solo ndax seen dayoo ca boobulee compétition réew bu Sénégal nag ñi fi nekk di ay supporters ñu ngi xam ne nag dinañ pousser seen ab équipe ba ñu jël boobu leen ndam indi ko fii ci réew bu Sénégal. Fatouma Bintou Ndour ak Emmanuel Sarr dox nañ ndaje ak ñenn ci ñoom ñu teewlu leen. boo xoolee sénégalais comme sénégalais moom ay critiqueurs lañ dañuy critiquer rek seen deux premiers matchs yi def nañ sortie yu baaxul. J'ai vu une amélioration quoi par rapport ak match de poule yi. ak qualification yi xam nga ci lañ profité xam nga daal di kii quoi daal di gën a góorgóorlu. li ñu jotee wane dal na xel instant bi. joueurs yi tamit seen performance baax na léegi li ci des ñu gën a yokk entraînement yi rek préparer prochain match bi. Nigéria nag mu ngi bëgg a doon suñu bête noire mais bon basket la ñu wax te boo xoolee suñu début tournoi bi ak fi ñu egsee mun nañ battre Nigéria parce que man Mali laa gënoon tiit ko Nigéria man. vraiment gis naa ci kii bi booy américaine bi Sierra quoi di laan mais vraiment xam nga jàpp na ci te vraiment xam nga da ngay xam ne vraiment. Elle a mis du paquet quoi waaw te vraiment booy tamit ay jàmbaar lañ. Nigéria aussi bu ñu leen teree ñoom seen jeu moytul comment dirais-je tir primé yi parce que Nigéria ils sont très forts en tir primé mun nañ door Nigéria quoi man am naa yaqin que ne dañuy door Nigéria waaw. ñaanal mu jël final bi incha allah indi ko Sénégal ñu organiser sabar bu neex féete ko. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.